léegi tendance la njaayeen yi ak cuufeen yi dañuy këppante asif nee nañu Sénégal Diouf la sant léegi kooku sama frère sama xarit a ko wax El Hadji Ousseynou Diouf Kor Valérie waaye njaayeen ñi fi nekk nee nañu Sénégal Njaay la sant est-ce que d'accord ngeen di ko may Martin Njaay Maguette Njaay Aïda Njaay Oumy Njaay kay Yaay na nga def na ma na nga def sant yàlla na nga def maa ngi nii rek yaay ana xale yi noo ko dee nii naa dara jot ñu ngi sant yàlla Njaay ana Issa moo fa maman waaw Guèye Njaay gëj naa la gis maa ngi fi rek Njaay waa dara jotul la Njaay yaa ngi ci jàmm naka liggéey bi noo fa leen nuyu naka xale yi ñu ngi sant yàlla naa dara jot yaa ma lay fay xarama na nga def maa ngi nii namm naa la. maa la ram waa lay sax. mu nga fa rek waa dara sama papa jotul yaa ngi koy dégg. waaw maa ngi koy woo na dégg mu barki dem. amoon na yaa ngi toog maa ngi toog ban xale la xale yaa ngi ñaan xale yi ñëwaguñ. ñëwal ko ñu ak ay baax tey dañoo guddee. guddee nañ kay ak jërëjëf maa ngi ci biir ko merci déedéet bu dem dama laa soxla tegal ndox mi nga dem toog may seetu jëkkër Njaay naka liggéey bi ñu ngi sant yàlla naka yaram mi alhamdulilah naka jaboot bi ñu ngi fi waa dara jotul alhamdulilah yaa ma lay fay waa Njaay man dama laa soxla woon yow ak sama doom yi ndax ni ma jure Rama mii noonu laa jure Ami boo gisee ma teg Ami dama koy firndeel ni moo ko Rama mi laa yemale képp te Rama mii dafa ñëw ci man am lu ma wax te bu ma ci doxul man matatuma li ma doon ndax bi mu duggee ci kër gi ba tey dangaa nangootu la jox sa aawo bi ayam ñëw ba sama kër nag jooye ko fa te Njaay loolu du yoon ndax kenn mënul ni ñaar te newoo benn wàññi boo gis ci benn lay commencé te kat bu ma sañoon dara nag du nekk suñu diggante te bul ma ragal lool ndax boo yoru sa aawo bii di féete ak moom di kaf ak moom di ree ak moom ah dama lay ragal nag nee na dem na ba daa rus a génn ci mbedd mi te it wax na dëgg ndax boo ñëwee ci kër fekkoon fa jàmm ak salaam nga ñëw jàmm jooju gisatoo ko dangay ragal moo tax ma ne woon naa ñu waxtaan ak yow nga jox Ami mii ñaari fanam
di jox Rama mi ñaari fan. jërëjëf Guèye dox nga tànku kilifa ndaxte xëy na loolu bu ma ko defoon jëme feneen bàyyi Rama mën na laa metti waaye problème amul de xëy na moom gisee ne rek moom moo ni ma naatoo rek ay weer moom moo ko may waaye dara ñëw ci te dinañ gën a waxtaan dinañ waxtaan te bu ñu waxtaanee dinañ déggoo. man de waxtaan bi fii laa ko bëggee woon ñëpp fekkee ndax ay weer Rama waxu Rama nee na ñaata fan nga ma wax ndax nettali kat ci gémmiñu borom. waaw 2 semaines laa wax waaye moom moo ko yokk dinañ waxtaan su ma yaay. waaw nan la lay maye 2 semaines nga toog Rama mi am fi weer ak lu topp nga abandonné sa jabar ji lii kat man ànduma ci de. loo gis rek am na lu ko waral wax nga ma. loolu ko waral nag laa bëgg a xam. dinañ waxtaan. boo ma ko mënta wax ci seen kanam ñu jóg ko xajal ni ma wax ak yow ndax damaa bëgg bu ma fiy jóge jële fi lu leer naññ. jóg leen dem rek waxtaan macha allah. yaay maa ngi ci biir. waaw. waaw Ndiaye yow laa déglu. gis nga suma kilifa dox ngay tànk kilifa ndaxte maanaam ngaa wax ni sa doom fi sëy dégg naa suma yaay dana wax naan bu naaj tàngee ku ne sa doom ngay boot bu ker seddee nag ko jël rek mën nga ko roganti te am naa yaakaar ni maroon nga ni sa doom ngay sëyle jàppale ko ñi ci des soo néew ci waaye gis naa ni nga jure Rama wàññeekuwaat nga jur ma ba pare wàññeekuwaat jur ki nga xamante ni moo nekk sama aawo kon bëggoo leen lu ñaaw lu nekk sama biir kër wante dafa am loo xamante ni mënuma koo waxtaane ak kenn sama mbiri bopp la nag wante li ma jotaleeg moom dinaa la ci ñamal tuuti rek ndaxte man ku ñeme njaboot la dinaa leen dundal dinaa leen dëkkoo dinaa leen dëkkal samay doom seen dara manqué wul samay soxna seen dara manqué wul dinaa leen jox ba jox leen seen njëgu ataaya wante li ma jotale ak moom lenn rek la mooy lii nga xamante ni mooy xaalis bii nga xamante ni ngay ak dakaayam kii ñaari junni la xam nga ni mattatut ñaari junni ndaxte ñaari junni bu xaaj ba demee mattatut ñaari junni ñaari junni na xaaj bi laa koy laaj fu mu ne te nunguwuma koo jox te xam na fu mu ne ba pare ni ma xamul fu mu ne loolu nag du yow du keneen man la ak moom loolu moo waral ma téye sama bopp ci moom ba keroog mu may indi ñaari junni saa yu ma indilee daggit wow rek ma àndaat ak moom mais na ma meloon ak moom bu loolu nekkul nag am na lu ma mën a maye waaye am na lu mu mënta maye ndaxte nit ku nekk sa genn wàll yaa ko moom sa genn wàll say mbokk te ci samay mbokk nga bokk boo ma ñaanee am na lu ma la mën a may waaye am na loo xamante ne nag sama yëf yi bopp la loolu rek. kon de alhamdulilah rabbil alamin comme que ñaari junni yi rek moo leen boole xaaral ma jox la ñaari junni. ku baax ba. ndax man lu ma mën a am nga nekk ci sa aawo bi jàmm rek laa bëgg. su ma yee bàyyam di daam bi mbir mi demee ba egg ci moom wàññeeku na bëgg yëkkati ñaari junni pour jox ma xamal ko ni ko maa la war a jox wante du ñaari junni yooyu laa soxla du daggitu
daggit bi mu yoree man laa soxla. te daggit baa ngi ci moom. am naa ci yaakaar ne waaye bu fekkonte ne xaalis rek yéen maa leen war a jox waaye yéen wur leen maa jox te xam naa ni bu ma soxloon bu ma laajee nga jox ma dem nañ ba Naasira Njaay di sama rak nu bokk ndey ak baay Mataar sama taaw bu góor dem na ci moom ñoom ñaar waxtaan seen biir ba mu yëkkati ñaari junni jox ko mu indil ma ko waaye dama ko xam ne ko. kon yow ñaari junni kese nga soxla. du ñaari junni kese laa soxla daggit boobu laa soxla tant que daggit bi ñëwul nag diggante bi du neex te lenn mënu koo neexal nga baal ma nag ci li nga ma ñaan te mayuma la ko bu ma sañoon waxuma la yow waaye Issa ci boppam sax bu ma ñaanee ma may. dina waat rawatina yow nga xamante man ne de jaaxle naa torop. yaay kilifa nga sama kilifa. ñaari junni yii ñaari junni. li ma ci wax ak yow sax waxuma ko Rama waaye danga may. Rama. Njaay. Rama woo ma Ami. Am Diallo. man nag Njaay bu ma sañoon. wuyul. dangay boole lépp rek mu set tëdd ndax jigéen matul. tante yaa ma woo. waaw maa la woo. Ami tooga. Ami. xam nga ni sama doom nga. sama xarit nga sama lépp nga. te sama tànk yi jàmm rek la. dama lay ñaan rek. ñaari daggitu ñaari junni yii ma sa jëkkër wan. te nee na yow yaa yor daggitu te boo ko génnee ngeen am jàmm te man nga jàmmoo ak moom rek laa bëgg. Ami ana daggitu ñaari junni. téye yow téye naa la wax mu téye xoteel xoteel xaalis amee xaalis laaju ma jaar fi nga jaar. yàlla mi ma tiim xam na ne gisuma daggitu ñaari junni daf laa réer. gisuma ko wër na yàlla gisuma ko. xëy na am na loo xam ne sax de waroo koo nangu ndax waroo nangu sama rango di dal sama dënn ci sa kanam damaa bëgg nga boole li la neex ak li la naqari yépp nga jéggal ko. ndax sama yaay man dama yar ci diin yar ma ci dëgg rus na maa wax lu dul dëgg ndaxte yàlla bëggul wax leneen lu dul dëgg la ma la wax ak lam bokkul te moom jabar soxna la may boroom këram rus na maa wax lu dul dëgg ci kanam bu yorul ñaari junni yi xam na fu ñaari junni yi nekk na ma ko jox baa mu jëli ko jox ma ko jàmm am bu loolu amul waaye Njaay nga rus sa doom yi ñoom rek laa bàyyi lépp mu tëdd. ñoom rek laa fonk ndaxte nit a ngi sëy ba te dee xale du fàtte. te amul ay doom xale du fàtte. bu nu yàlla te joxee luñ la fay nga mer xamal ne li nga leble woon baax. moo tax ma wax la loolu yàlla buur bi moo gën ñépp day jàpp weeram wi ñuy julli di ko ñaan ba mu bàyyi ku dul mer baaxoo de waaye kuy mer te tëw a bàyyi tamit baaxoo. kon dellu si war nga ci aaya bi ndaxte yàlla digle nit li buñ la tooñee boo mënee jéggale ci li suñu sang Muhammad wax mooy li gën bu mënta nekk fay lu toll ni lan la tooñ te bu ma fayoo bàkkaar du ci am bu ma jégalee moo gën wante daal lii maa ngi ko téye na ma ko mën a jégale daal mooy daggetu ñaari junni ba dellu si waat te it bëgguma ngay wax may wax nuy weren
ndaxte kilifa kenn du war a teg moom. seytaane dugg na leen yow sax laay wax waaye moom muy jàppul dara seytaane si fi dugg na maa ngi ñaan ci kàttanu yàlla ak mbaaxam ci barke kilifa yu baax yépp yàlla ko yàlla seppi sànni ko ca àll ba ndax man bëgguma dara xat seen diggante bul jooy lu la jaaxalati rek bàyyi ko yàlla léppay baax. yàlla de am na mbirëm yoo xamante ne boo ko bàyyi moom mu saafara ko waaye am na yoo xamante ne day toog seetaan la ndaxte seytaane cay laxasu boo woowee seytaane nag sa bopp yàlla toog seetaan la waaye boo woowee tee yoon bu baax bala ngaa teg sa tànk yàlla teg tànkam. jërëjëf sama yaay jërëjëf bi dinañ waxtaan dinañ gën a waxtaan jërëjëf bi ça va. ça alhamdulilah. papa de dama laa soxla woon. waaw. ma bëggoon ñu waxtaan quoi ci diggante baay ak doom aussi diggante góor ak góor quoi nga baal ma ci kàddu gi. baay ak doom góor góor. ok. waaw man damaa remarqué ne kër gi nu meloon bu njëkk ak léegi dafa changé quoi ni ñu doon fooyee kafre xam nga te aussi sama yaay tëddatoo ko faale too ko aussi tëddatul sa néeg ma laajte lan moo xew quoi. yow loolu nga gis Matar mais man gisuma li ngay wax Matar fii jàmm rek moo fi nekk maag sa yaay tout va bien d'abord maa ngi lay remercier ndaxte boo nekkee sama taaw toll ni ma toll loo xamante ni daanaa ko def tey man nga ko boo demee ba remarqué loo xamante ni xëy na neexul la wala nga gis loo xamante ni jaxasoo na sa xel c'est normal nga woo mu waxtaan ak man wala ñeneen mais au juste dama xamul lan nga bëgg parce que fii tout va bien lan nga bëgg exactement. mu bëgg Pape da ngeen meloon bu njëkk ngeen mel ko parce que bañ na ba su ma génnee si mbedd mi sax dañuy ko ba sant naan li nga takk sa deuxième femme bi moo tax faale too sa première femme ñun daal mbedd mi ñëpp a ngi wax Pape dafa dem ba man mënatuma sax génn ci biti. comme que loolu rek nga bëgg Matar dinaa ko def y a pas de problème on est d'accord merci. mais aussi Pape waxuma ko ngir dara dama ko wax non seulement pour régler la situation kër gi quoi mais waxuma ko ngir lenn quoi. non c'est normal c'est normal. maa ngi génn fii ko ñu Fallou Gueye laa. d'accord mais il faut toujours avoir un bon comportement nag parce que man seen kàddu yi ngeen di sol bëgguma ko. d'accord voilà merci. li ngeen ci bëgg yéen ñaar comme ay xajam muus. allez gouttière nga jox ko. ça va beaucoup des. voilà. jox ma ndox mi yëpp yow. daal naanal rek naaf ngay bañ. c'est bon. jox ko sama yaay. maman. Fatou yaay. sama xarit la nag Matar. yéen la rek sama waay la man sama papa mooy sama xarit. yaa xam. loolu am na. yaay sama xarit. maa yaay baayam. jóg leen heure bi jot na. di wax naan mbedd mi nu coow ak yeneen mais du ci man ci moom la parce que bu fekkoon te woon ni lan nekkoon sama relation ak moom mu ngi ko maintenir doxalu fa dara kon day gën a neex waaye bu wàññee ko du ci man bu demee bay jël góor gu ma fat di ànd ak moom ci sama biir néeg ci sama kaw lal kon lu am rek moom la mais comme que kii sama taaw la te sama nawle la bien vrai que sama doom la dinaa ko satisfaire ngir rek mu xam ni maay baayam waaye jox naa ko cër
incha allah ñàkk pexe nag pexe la waaye dinaa jéem a xool daal nan laa ko war mën a jàppale ba amal ko satisfaction incha allah yàlla baax na. sant yàlla ci la nga ba pare sama wax bariwul li ma lay wax rek mooy tey fii lay fanaan dama ne tey ci sama néeg bi lay fanaan incha allah dégg nga wax ju baax merci beaucoup jërëjëf. alhamdulilahi rabbil alamin buur na tey fii lay fanaan xaaral Rama kaay lii de buur bu rafet yow Rama ko egsi man jàmbur lay woote maa jàmm toogal lan la nouvelle bi ma lay wax di neex gi mu neex moo dàq lem lu dàqalem neex na man daal fii laa toog di julli léegi waaw buur ne salaamaaleykum maa ngi tiit defe ne lu ne la may wax mu ne ma tey fii laay fanaan si déedéet kontaan naa sama xol bi da cee seebira déedéet kay gis nga lu ne def naa ko diwu naa capp-cappal naa lu ne def naa ko ndax bëgg rek mu ñëwaat yow sa xol sedd man mii la sama xol sedd billaahi yow nee naa la doo sama wujj dëgg la moom yow sama xarit nga loolu moom am sama wéttal nga billaahi barki yonent bi dëgg la te Ami Diallo dinaa la wax loo xam ne tey gis nga maa bi pour mu fanaan si ci yow def naa lu ne man kay xamoon def naa ne yaa naa fa ba ci jaar sama yaay sax kalaame ko ak moom dëgg la parce que man xam nga ne yow li xaw ma ko loolu moom am na te yow dangaa baax te jiwoo ma ko nag yaa ma raw yow mi dox loolu xoolal xaaral ma ñëw ba nga xamante ni si damaa kontaan maa ngi ñëw kon narati may ma tuuti rek déedéet kay waaye man ñi sama jëmi bopp aw ma toogaay xaaral ma jóg lal sama defar ba mu baax fi mu ne nii kay moom toogaay dafa jeex ay day la laaw lii moom gëmew ma ko sax defaraat fii fëggaat lal bi ba mu baax ñaata at tey moom nouvelle bu neexee nii ba ma juddoo ba tey maa ngi koy soog a dégg moom toogaay sax dafa jeex lii waa lii lan la nii xalaat maa kontaan naroo jàmm yow xoolal bëgg nga def rek nag ba mu baax xam naa ne sax dangay def ba mu baax ndax yaay sama mag kon te yaa ma ci jiitu yaa gën a xam ne bu bëgg dëgg la ni koy waxee kontaan naa de sama xol bi sedd na sarab baa ngi yow moom danga maa bëgg rek yow tamit yaay sama xarit mënoon ngaa nekk ci kër gi di wujjeeg man yàlla tere waaye defoo ko yàlla tere bés bi rek laa doon xaar dëgg la sama xol dafa sedd guy barki yonent bi wala maa ngi ci biir nga préparé wu loolu du dara defal ba mu tëb et tout à l'heure kon ba ci kanam merci waay Rama jërëjëf vraiment kii moom wax dëgg yàlla xoolee ma bëtu wujj xam nga lii mënoon na ko cee bañ a fekk waaye li ma def rek laay wax li ma wax rek laay def lu la neex neex na ma te loo bëgg bëgg naa ko loo bañ bëgguma man te loo bëgg bëgg naa ko chéri lu la neex neex mais maman xam nga dafa mel ni fecc bees bu génn dëgg naa nii xanaa li fekk dox mais loolu génn léegi fecc yooyu ay ñoom yuusa ay gin ki caa gin ki ca gin yooyu mooy xew d'ailleurs benn soirée bi ma demoon démb mais yooyu moom fa guddeel gin ki caa gin ki ca gin bi ak yuusa bi mais sa këram bi gis na de maman yow sa dox bii nga nekk sa taxawaal gi nga nekk ci dëkk bi pour la
allo oui ma 50 000 jàmbur yi ma la joxoon fexeel ba delloo ma ko 2 semaines a ngi nii maa ngi la ci topp mënoo maa fexe ba jox ma xaalis. laa ñu lay nopp dañ laa xamul. yow yaa ma toppee mburu waa ana xaalis bi waxuma loolu jox ma xam nga yow naa la porte plainte waa baax na defal lu la neex. Issa xam nga lu ma soxla. maman xam nga ñii. bu ma waxi mbedd xam nga lu ma soxla sama caabi oto fii. toi si maman yow tamit. yow sa taxawaala bi pour la. non dañ ma invité woon démb benn soirée moo tax ma guddee fa tey ma xëy am fu ma jaaroon rek mais du dara. xanaa maa ngi woo jëkkëru Ramadi maa ngi ko soxla sànq di ko woo mu naan ma waxal Issa mu wàññi li muy def ci tali bi yow yaa moom tali bi. yow da nga mënu régler yow la fi sa baay mu jee indi oto indi caabi ji. xoolal bu laalaat sama caabi oto nag. dégg nga li ma la wax puus ma ne leen ñàkk nga fayda trop. bu ma def nii yow tamit boo ma defee nii d'ailleurs sama benn xarit dafa am anniversaire tey. dafa ma ci invité. doo dem de. waaw defal naa ñu ma. xoolal damay déglu journal. waaw sama yaay mer na nag tey moom sama yaay mer na waaw defal nànk wuy ma yow xam nga ni bu ma la amul damay du baax ci man dafa am sama benn xarit boo xam dafay anniversaire tey. maa déglu rek ma wax la wóor na yàlla sama xarit. waaw Issa may ma waaye ngir yàlla ma xool lii. waaw defal lu la neex. sa caabeeg noonu booy dem nga yóbbu sa bopp. waaw naa yóbbu sa bopp booy dem nga yóbbu sa bopp. waaw. sa tay baasi nag dafa rafet. rafet na. waaw dafa jong ma macha allah. tay baasi bi de sama atelier bi ñooy créé yi moom. dafa rafet de sa tailleur bi dafa mën a ñëw. dafa mën a ñëw. waaye ci loo ne. maa ngi nii rek. ani laay jaay. mu ngi fii ça va. nam naa la de. maa la la ana taalibe Cheikh. taalibe Cheikh de fa ñuy dafa demoon Italie mais xam naa leen ñëw. mbaa yaa ngi koy toppatoo. nee ma jàkk rek yow xam nga ni ci yooyu laay dox. ñun ñaareel yi de dañuy defal ba mu baax. yooyu la ñuy def di. dëgg la. dama laa nam nag billaahi. billaahi maa la raw ani Yaya. ça va Yaya mu ngi fi. fan yii maa ngi dem ville di ko seen. ah route nationale bi mu yokkot soo maanaam ci Yaya. dëgg la de moom day këtti këtti rek. waaw noonu la noonu la. dinañ ñu raay. yow li nga tax ma lay nam maa la gën a jege bàyyi ma dem ubbi la. waaw d'accord tey d'accord. salaamaaleykum. maaleykum ça salaam. na nga def. ça va ça va bien. ça va bien. sama bàjjen naa si rek. ñu ngi ci biir. ñu si biir rek. merci. maaleykum salaam. Papa. ça va bien. na nga def. maa ngi fi. ça va bien. ça va bien. egsi. ça va toog. ça va. naka tàngaay bi. ça va ñu ngi rek. maa si jàmm. maa ngi nii namm naa la. ça va ana tonton bi Cheikh. taalibe Cheikh mi ngi Italie. ah dama Italie. dafa dem Italie wala wala. dama gis sama sëriñ ndax bee paase joxuma dara. ah bi maa da lay jox. waaw. yow Aïcha. kii sama doom la. man papaam bokk ndey ak baay. ça va. ça va naa def. ça va bien. ça va bien. mooy sa mag boobu. waa Bourguewal. Bourguewal waaw. waaw. lu tax ça va. ça va bien. tey teel nga ma seet si. damaa xëy ay na naaj bi ni mu tàngee. xam nga may la ndox. tuuti rek damaa soog tuuti rek. d'accord. c'est bon. merci. merci. ça va ñu jéem ko. jërë bàyyi. yaa ngi góorgóorlu. maa ngi góorgóorlu de. yaa ngi jàng bu baax. góorgóorlu de. xam nga dama laa soxla. ah bon. dama laa soxla. d'accord. ñu dem ci biir. non baax na may leen ngeen waxtaan. waaw daal waaw daal ñu dugg dëggal sama yaay wax. Badiane te ni ma doon samay tànk. sama ak sama papa ñoo am problème. problème. problème la. bon jàmm la du jàmm. et puis bi ma demee laaj sama papa dafa génne ci poche benn dafa 10 000 francs ne ma li yow waral coow li. nee na ma aussi tant que sama yaay indi beneen moitié 10 000 francs bi jarul tuuti ñëw ci biir kër ga fa mu nekk na fa toog ba indi ko.
Matar yow sa wax ji luus na de sa papa garmi la kooku bu ñuy wax noobul moom moo tax kooku diine di ko jotalee mbindeef sa yaay ak man mii toog bu ñu xamee avion c'est à cause de ton papa dama bëgg nga wax moo ko nit parce que xale yi léegi bu ñu commencé majeur rek affaire bandi da leen di dugg yooyu mooy nekk seen xel te kon man dama lay bàyyi sa papa day dégager ay responsabilité am ci yow jéem a la jàng éduquer sa bopp pour ëllëg nga nekk ci bon état mu gën nga di ñëw naan ma ay 10 000 ak ay 20 000 man boo ma ñaanee dama lay may. Badiane doguma la sax mais sama ak sama papa rek mënu si jaaxal kon su ma ñëwee wax dafa nekk wala soo ma gëmul sur le sang nga sama papa laa tere ma wax. non du ma woo sa papa li may lijjanti mën naa ko lijjanti sans autant que ma woo ko. problème léegi comme problème mu bi moo leen jotale wax nga koy waxale danga jël 5000 jox Dieyna ba 5000 boo demee 10 000 francs yi nga jox ko sa papa xëy na boo ko joxee sa problème dina réglé ko man dinaa dem sa bureau papa dinaa waxtaan ak moom ok. tawal naa ñu boo ko attaqué non merci beaucoup damaa war a dugg 14h quoi. ah 14h. waaw d'accord. allez merci beaucoup. may góorgóorlu baax. d'accord. Merci beaucoup. Ok, Matar. Merci beaucoup. Ça va bien. naa def. maa ngi fi. alhamdulilah. ça va. alhamdulilah sant yàlla. namoon naa la. bu dëggantaan baax nga ma. lan moo tax ma ñëw fii. dëgg la gëm naa loolu maa ngi jéggul bu baax nag xam nga rek erreur mënul ñàkk ci doomu aadama. baax na baax na. nag ma jéggal nag bu baax na am na yoo xamante ni bëgguma ni ci dellu si waat nii laa defoon ak nee laa defoon. dëgg la sax day yokk sàggan. dëgg la kon nan bàyyi wax jooju mu jàll. dëgg la dëgg jeex na. man ak mbëggeel wayi mbëggeel a neex bu la sa waayi bàyyete ngay bëgg dee wayi mbëggeel mbëggeel neex na dana jooy loo dana miseer loo mbëggeel neex na nañ tëdd nag guddi na de. Tout l'amour que j'ai pour toi t'en va pas, mon amour, pardonne-moi. Je saurais te prouver tout l'amour que j'ai pour toi. Depuis que t'es parti, c'est le vide autour de moi. Te voir revenir est mon souhait le plus ardent. Je suis perdue, oh je ne sais plus à quoi m'en tenir. Mon amour, oh, reviens-moi. T'en vas pas, mon amour, pardonne-moi. Je saurais te prouver tout l'amour que j'ai pour toi. T'en vas pas, oh t'en vas pas,
buur kon jullee ko. julli ma de julli naa ba pare. looy def nii kon. booy di tëdd. fooy tëdd buur. jox ma benn bi gannaaw. bu doo ñëw tëdd nii ci kaw lal. wax naa la fii du sama place. waaw fii bu dul sa place place su kan la. yow kon xamoo place su kan la. place Pape Moussa ay buur. boo gisee ma ñëw tëdd fii ci néeg xale yi laa xamul nan laa leen di def ba Matar woo ma di waxtaan ak man waaye dama la wax ne la yow dootul yow di man suturaal xale yi nag ak jox leen ci moo tax ma tëdd ci néeg bii waaye man fi mooy sama place. sa sëy bi yëngoo sa xel yi sikki sàkk noonu bëgg laa fakkatal boor yi sëkkatal te fii ni wuute lool jamono metti lool nee naa la ba tey wax dañ ko julli wax yow da ngay bàyyi ba ñu julli ba pare nga toog ba mu neex a doo julli. nijaay xam nga ne waañ bi boo ci nekkee di taal fi ngay taalee fi ngay jullee tisbaar day heure bi day passé waaye man su ma toogee ba pare dinaa julli. ko toogal. yow. lépp loo defante ba dégg nodd na nga bàyyi la ngay def tëdd julli bi. soobee yàlla. boo ko defoon nag dinaa fi dinaa def ni kii kat sama goro bi nga takk na ñaareel ah baax na xanaa ma yow de. yow de xaw ma ku la bëgg fi mu ne. bisimilah. kon jaaxal fa kenn bëgguma. salaamaaleykum. waaleykum salaam. yaay. waaw. ngay def Pape. Ndiaye. jàmm. waaw. ana waa kër ga. sant yàlla bu baax. ana xale yi. ña nga fa. yow mbaa jàmm. jàmm la kay Pape. maa xaw a feebar rek ma ne naa ñëw fii noppalu ma ci kanam. dara. feebar ak saak. dama ñëw rek pour toog fi quelques jours noppalu ko waale. toog nga wax ne am. yow mii woowal la fi indi. dangaa feebar. gàddu sa saak bu rëy bii ñëw ne dangay noppal. ana xale. xale yaa nga fa yaay. warumaa ñëw noppalu sama kër Pape. am kay war waaw la nekk. ana buur. buura nga fa. ana sa wujju ko. ma nga fa. Ami. nen na la xamal. man du ma góobu ñàkk fay. su fekkee daal leen doon naqari na ma koy wax bu fekkee da ngaa def lenn nga xam ko da nga noppalu gàddu saag bu toll nii dégg ko ba mu fese yére ñëw sa kër bàyyi loolu mosuma ko gis mosuma ko gis mosuma ko dégg te sa ndaje mosu ko def. man daal sama papa jaaxal man lan moo may naqari buur lu ma bëgg suba ba ngoon jot mu ma koy defal dinaa fa am dara lu ma naqari bi may ñëw dama koo tàggu mu ne ma demal. ah tàggu nga ko. tàggu naa ko moo ma ne naa ñëw. leer na ma daal ragal wujju kii. ragal di jaay. am na mi li mu wax jar naa seetaan bu daan ñëw buur a daan taal otoom indi ko ba fii kon nag nee daa feebar dañ ko bàyyi mu toog noppalu. baax na léegi jugal nga jàll si biir nga noppalu. tëdd ci biir tuuti. ma ngaa dugg seen yaay ba kii ba nga am jot nga defar ne nga kii nga si benn néeg bi. waaw maa ngi An sama yaay
sa yaay mu ci biir. nekk néegam de. kon est-ce que du day sangu. xamante ndax nekk ci salle ba yow. waaw kon day sangu. mu taal. ana tante. wàcc nga. wàcc na de. ah. sama yaay nekk fi de. néew fi. sama yaay nekk fi. kon sorewul sa yaay sànq rek ñoo toogoon fi xam naa ne bi ma nelaw la génn xam naa ne. lu ngeen dem fan. sorewul. ah soriwul. sorewul de sànq ba tey ñoo toog fii di waxtaan. xam naa ne maa si biir. ah ok. waaw ci kanam ma taal. après nga taaya ma dégg nga naan ko waxtaan. ok. mais tante sama yaay ñëwagul ba léegi de. sa yaay sorewul ñëwagul. sama yaay kay ñëwagul. wala sa yaay kon fi mu doon jaaxal ma. te moom woo naa ko jotuma ko. ba mu ko jotoo. boîte vocale mu laa jot. ah kon xaar ma wax papa ba xam. allo. maman bi. ça va lu bees. ça va bien. Ami Diallo nekkul foofu. Ami Diallo. ñëw fa. yónni woo ko fenn. ah man dama doon nelaw rek xale yee ma yee rek laaj ma ko. te moom daawul génn fenn boutique ba sama fay dem daf may tàggu. waaw d'accord. ok. kon yaa ngi ñëw. ok ciao. tante sama yaay fan la war a dem. sa papa nee na ñëw fa. mais am na fu mu ko doon wax naan ko fa la bëgg a dem. xam naa foofu rek la dem. waaw. bu dee loolu jàmm la. waaw. amul benn problème. sama yaay moom buy dem tàggu. xam naa li ma doon nelaw ba tax nag yeewu ma. waaw comme loolu la. waaw doo ma soññal ma taal ci ataay ji sama bopp bi day metti. taal bi daa dëgër boobu. soññal ma ko ci lëwal bi waaye nag mën naa ne lëwal rek sax balaa sa papa ñëw. ah ataaya daal gis nga ko ni mu sonale boo ko tàmmee noo mënti def rek dama ko naan gis nga ko ni kenn newu fi waaye mënumaa bañ a naan ataaya naa ci gaaw dem ci sama cuub yi nga xam ne sax seen commande yaa ngi tax. maaleykum salaam. waaye yaa ngi waxtu de. gis nga ko de wéet rek. ah yow de dangaa wéet. maa wéet moom. gis nga ko kenn newu moom la nga ma fekk ni may wax. foo toll looy. ci lëwal laa toll. baax na sa mbob bee doon métti ataay rek laa nam. jeex na. yaa ngi ci jàmm nga wéetali ma maa ngi ci jàmm. waaye mag sama yëngali xew. jàmm lu xew. madame Ndiaye. ah. madame Ndiaye de dafa fay. fay. métti la woo ma ko. waaye fay ji nag dafa wuyoo turam. ah waaw ku fay sa yëpp ay fay. sa yëpp ay fay merci beaucoup. léegi na. ah léegi. ah. nga xam ne jëkkëram ji moom laa doon wër. yow mi billaay wallaay. moo ma tee nalaw tee maa lekk tee maa naan. ma yëg ni dafa fay. xam nga ni foofu damay ñëw rek ni faax. maay sama. loolu la bëgg. waaw loolu laa lay jàppale ba mu jeex. gis nga fi ma jëme sama cuub bii am na maara bu fa nekk boo xam ne xalimaam du laal suuf dama lay jàppale ba mu jeex. loolu de ba ma ko waxee dinaa la gëm. léegi xam nga nan laay def damay yëkkati xaalis jox la nga dem. damay ñëw ñaan. man ñemewu ma sëriñ xam nga ni yow man ñemewu ma sëriñ. sëriñ rek. waaw baax na laa ragal léegi dama lay jox 20 000. comprendre nga demal ma fa ndax xam naa ni yow loolu lijjanti mu lijjanti ko. maa koy lijjanti yëpp danaa ko lijjanti de. ba nga xam ne buntu de boo ko fëggee boo ko fëgg mu wuyu la. loolu nga wax. maa ko da ngay eggale attaay ji ma naan lawal ñu dem. jeex na. monsieur Ndiaye ay sama ko nekkee. ay waay monsieur Ndiaye danga koy am. damaa xam ne kii la ko jàppale ba bàyyi. am wéeru de monsieur Ndiaye ak teraangaam ak këram gu rafet. oto ba macha allah su ma rombee ma miir. xale bi di dem. kii man de su ma fa duggoon bu ma doon dóor a lu ko dal damaa jaaxal sax. du ma gisee dama rey waaye dama naan ko fa laay toog ca kër ga. doy na waar. ah balaa daa dee sa loxo de li ngay lëwal. daanaa ko def nag. xanaa léegi. neex na daal. léegi wax ma jot maa ngi nii di def. yaa ngi def. waa xam nga rek lijjanti business yi. waaw loolu la ay 5 heures 6 heures rek. incha allah boo fi ñëwee. yow kay mooy soobee yàlla da nga fekk ma dem ba ñëw. mooy 5 nga may gis. jeex na ah man Ami Diallo mi lu ko jàll.
kii nen na ko def jëkkëram ji ni mu baaxe ni mu tabeeg ni mu yéwén jigéen ñi moom la ñu wër moom la ñu wër ay kii moom lu ko dal kii kay deyu ko xanaa jëkkër ju mel ni di nga ko yor di ko bàyyi ah man daal jàll jaaxal na waaye xale bi tamit de dina xam ne maa moom la yow na nga gis jëkkër nit jóge kër jëkkëram rek yow xamul ko tax a def ah diggaaxi buur la mën a nax waaye dina xam ne man mënumaa may wax mu naan teel ma xaaral ba ma jóg jël sama ñaari biteel def samay fas ba mu ñëw fekk ma fi du ma dem fenn te dinaa ko ratt ba mu jeex bàyyi ko man la nga xam ne maa moom man dama wax peinture ñu lay mel léegi. Ndiaye da xam nga ne peinture kat yi moom boo leen joxee santé dañ ciy wut lu ñu am moo tax dañ lay njoogaanal sa peinture rek. xool ma lii. moom koy foo laal mu topp. dafa wóor fu ne mu yàq sa yére. waaw waaye Ndiaye nag man damaa waxut loolu. man daal biig si guddi bi ma jógee di naafu la damaa dégg amité di jooy yu metti. di jooy kon Ndiaye am na feebaram bi metti na de. war nañ ko yóbbu hôpital nag. dama ci jël benn charge ndax boobu mi borom këram moom ëpp moom fopp kon bu ñëwee fii ñu daa feebar bu dee ko fi boo ko gis facc xana nijaay nag xam nga kon nooy def wool buur ndax man yooyu biiga mi daf maa metti lool nag biig si guddi laa la ko doon bëgg a wax waaye ma bañ a yàq say nelaw te moom sax dañ ko war a woo mu génn fii nag firen tëf te nga amu ko dul moom waaw kon la boo amee ba yàq si mën na la ndax moom nga am ci bant bi. salaamaaleykum. waaleykum salaam. waaw maam booy. yow dama la bañ a war maa nuyu. yow doo ko nuyu yow. yow looy fiir. kii muy fiir moom. mu toll nii lan la indiwul la. moom mooy ne la moom ma pus ne la. man dama laa nam nam naa la ma. yow ko nam ma yow seet ci woo ma. wala. ba sa yaay ñëw fii nga demee seet si. sama yaay. ah waaw. sama yaay fi la nekk. sa yaay da si biir ngeen daa feebar. sama yaay de démb ba tey ñu ngi koy wër ñu ko gis. nga ne. sama yaay daa feebar. sama yaay dina feebar te duma ko yëg ci kër gi. maam na wax ma ne leen. yow moom doo wax jàmm te doo toog seen kër ak sa col gu bon gii nga sol yoo xam nga ne lii nga sol. dara ñu nekk ci daal jàmbur bi. yow da ngaa mënul sol tay baas. da ngay faral di maam. maam waxuma loolu de. nga ne sama maam sama yaay fii la ne. sa yaay daa ngi ci biir. sama yaay ñaar démb ba tey ñu ngi koy wër mënuñu koy gis. kon sa papa yëpp na ko fii. sama papa kay yëg ko sama papa kay yëg ko. yow kon moo tax nga ñëw. damaa jàng tey moo tax ma ne xaaral ma dem seeti sama maam. waaw xaaral ma woo ko. Ami. Ami. naa bi yaay. kaay. li nga xam daa yàggut. jaaral nii. lu yàgg si ndax loxo dina ko def. yaay démb ba tey wër nañ la ba sonn amul fi ñu la wërul waaye yaa ngi ñëw fii woo nañ la ba sonn jotu sa boîte vocale lañ jot yaa ngi ñëw fii doon na yaa ngi fii wër nañ la ba sonn amul fi ñu la wërul sama papa wër na ba sonn. waaw li may génn nekk leen fii moo tax tànk bi kon yow li sa papa wax démb dëgg la yow sa wujj nga joteel moo tax a ñëw. sama tante kay wër na moom it jotewul ak sama tante kay dangaa feebar te yëg moom. dama bëgg nga jàkkaarloo man waxuma lu tax nga ñëw fii ay lan nga ci def buur. buur daf ma doon fóotloo benn tubay ndekete tubay ji bi ma koy fóot dafa am 10 000 bu nekk ci tub poos te gisuma 10 000 bi xottee loolu moo ma jotalee nii. 10 000. yaay 10 000 moo la jotaleeg sama papa 10 000 yooyu ñu xottee ko. may ma xam nga dama la xamal man doon ñàkk fayda ñàkk ma fayda sa ndey ji ñàkkul fayda buur li mu def si kër gi fii musuma gis góor bu nga def gorom yóbbu na ma màkk sama kër gi lépp lu fa fi dundee moo ko indi yow boo demee tey ba toll ba mel li nga mel yàlla ak moom la kon booba ne ay ñaari junni dama gone
maa jubba ci ba dara kàmm xam lu la xamal yow boo àggee nag ma xamal sa bàyyi na ko dama ko soxla mu ñëw wuy si ma maa ngi dem jaxee na waxtu bi jot na waaw boo fi desee mën a fekk am ñaari junni dina ko nekk buur yow buur di la jox paas Dubaay ngay dem nga tukki di la may ñaar fukki junni xam nga ne ñaari junni du la jotale moom li la fi indi nag waxoo ma bëgg doom day dégg waxi waajuram man mi sa yaay de ba ma duggee si kër géeg léegi génn gu ma kon yaakaar naa ne war ngaa mën a toog sëy ba dee ma xool li ñuy buudi defar maam maa ngi ñëw dem yaay maa ngi dem yaa ngi dem jaay na waaw ma demee wax sama papa waaw yow dee dafa naa rey sax yow mag mu toll ni yow yor sa ñaari doom di dem yow xanaa loo dem te tàggu woo nga mën a tàggu say doom waaye ñu jaaxle ni wër a wër bay bëgg a dee ah man de ni nga jógtee jaaxal na waaye nag bu dee ñaari junne daga te leen buur sa papa woo na buur sa papa daa mu caaxaan man nag fa laa yem ah man de war naa gaaw nag damay génn ma bu ñëwoon sax moo may gën bu toogee ba ma génn bu ñëwee dama fekk waaye mag sama fii nga génn. waaw nit waa yaa ngi defaru de. gis nga wala xanaa da ngay génn. damay génn waa yow laa doon xaaral déedéet kay man li tax ma neex la tax dangaa raam. ah yow moom def nga ba mu baax pour monsieur Ndiaye bëgg rek. waaye duma ko may bii de. sama ba laay def. def ba mu tëb dama bëgg su ma eggee rek monsieur Ndiaye daanu. yow koy santal yàlla alhamdulilah. gis nga lii ma lay jox xaar ma ñu ay sama màcc li tax ma bëgg la moom daal rapide rek loo ko wax yaa ko yàggal. maa la ko wax man damaa njax la lii rek a tax ma lay wër. lii da xam nga ndox la nee na nga guux ci ñetti yoon nee na nga guux ci ñetti yoon say loxo nga maas la guux ci ñetti yoon maas ci sama say loxo waaw xam nga ndox ñëpp a ko bëgg waaw léegi naa ni ñëpp bëggee ndox rek leen noonu lay bëgg suuf si ma lay jox moo xam buntu këram la moo xam mbedd ma la moo xam bureau ba la foo ko mën a suy fu muy jaar rek baax na bu la dara metti damay bàyyi ba guddi ma dem buntu kër monsieur Ndiaye wis ko ci buntu këram nag defal ma jaral na ma lu ne noonu ma gënal sax gis nga boo defee loolu fu mu tege tànkam rek xelam ci yow lay fu mu toll na noonu danaa koy defee defal ma noonu noonu ma gënal def ko fii tey ca nga def loolu ma la wax bi bàyyi woon ba léegi mi ngi fi def ko rek ca nga def li ma la wax nag incha allah jigéen day jonge bu demee woon ko jonge xam nga man damaa jonge defal loolu damaa jonge ba jonge fu dara nekkul jeex na monsieur Ndiaye su ma demee yaay jonge sama biir laa koy wan waaye man yow yaay sama rakk dama lay jàppale de bu baax maa ngi ñëw dem nag waaw nuyul ma seen waa kër xale bii dina xam ne maa ngi moom a yem def leen na jox naa ko àdduna li ci bi waaye jox ma ko dara ci suuf sii laa tibb jël samay këyit jàmb jox ko dina xam ne maa ngi moom a yem su coow li jollee sa sëy bi yëngoo sa xel li sikki sàkk noonu yi bëgg laa fakkatal boori sëkkatal te fii ni wuute la asalaamaaleykum. maaleykum salaam. waaleykum salaam. bisimilah. sëñ Diaw. jaar naa la. waa jërëjëf. maa ngi sant yàlla. maa ngi sant yàlla. naka njaboot bi. waa jërëjëf. jàmm rek. alhamdulilah. jàmm rek. bisimilah toogal. sama yaay. waaw. ngeen ñaari bi. Ndiaye. yaa ngi jàmm. jàmm rek. waa jërëjëf. alhamdulilah. jàmm rek. jàmm rek. naka njaboot bi. bisimilah toogal. jàmm rek. alhamdulilah. sëñ Diaw sant yàlla. naka njaboot gi. nu mu doolee sant yàlla. ana xale xale yaa ngi ko. ana seen bopp. mu ngi ko mu ngi ko. waaw bay góorgóorlu. ñu ngi sant yàlla. tabaarkalla. alhamdulilah. alhamdulilah. naka njaboot bi. sant yàlla bu baax. jàmm rek. ana xale. xale yaa ngi ko maam. ñu ngi si jàmm. ñu ngi sant yàlla. jàmm rek. sëñ Dame nom naa la. maa raw. waa jërëjëf. wax dëgg yàlla de sama xol sedd na si yow. jërëjëf. yàqu gi sax bopp mi ngi nii. yaa ko moom. yaa ko moom yaa ko wax moom. dëgg yàlla de yaa ko moom.
fu ma jógee fu ne maa ngi ñaanal. alhamdulilah boobaa léegi da wàcc ko. dëgg la ndax gii rek ma la jox sama doom ji mosuma am si yow lenn du ma métti. dëgg la mosuma am lenn loo xam ne naqari na ma. ba démb dafa jane ba ñëw sama séer bi. waaw jane waaw. bi mu ñëwee maa ko doo fi dugg ndax sa yaay si li fi sa yaay nekk moo tax ma ñëw fi. dëgg la. mu ne ma ah sama yaay kat xaw ma daal am nañu fi moo ko lay wax nii mu ne ma fan yëpp ñu ngi koy wax. ma woo moom mbere moom bi mu ñëwee def maa wax loo xam ne amul. mais yow xamuma ci ñàkk fayda. dëgg la. bi mu ñëwee dara mooy dafa wokk. sonn. nga yebal ko mu ñëw toog noppalu fi. dëgg la. ne bu ma xamoon ne loolu ma jana ba wax moo nekk du fanaan. métti na ba si kanam yàlla. ah moom nag leen rek li mu wax ni moo nu boole. loolu boole mu ngi def ndaxte ci lay jox ay junni di la yóbbu Europe. di la yóbbu Amérique. di la jox argent de poche. ñaari junni yow fóot mu xotteeku. du leen boole. boo jëlee fi def. sa loxo mos fee jóg. loolu sama waru gar la ndaxte ci kër gi laa bokk yéen seen waajur. kon li nu boole bu leen ko waxee ah man na ngeen a yëmu comme man ngeen a bañ a yëmu waaye lu ma bett la. loolu moom doy na waa dëkk. xaw ma nu ko olof yi waxee lu la bett man la wante ku ma bett la. moom tas sama yaakaar la. ku ma amuloon ci moom yaakaaru dina wax lu bon wala mu def lu bon. waaye dinaa la wax ni la ñaari junni yooyu mu wax naan da doon fóot ba tax mu xotteeku nu am coow xaalis boo ko fóotee du mel nii. bu la waxee nag ñaari junni yi daggit bi fu mu ne bu boobaa ma jël ko fii ñu delluwaat ca kër ga bu la ko waxul nag ma duma mën a wax ana daggit bi waaye daggit bi daal la soxla bu la ko waxee nag wax ko ndeyam ñu daal delluwaat ci suñu néegu sëy bu la ko mënta wax mënuma koo wax mënuma ko indil ah ànd dara na waaye tàgg yi tàggat. léegi xanaa yow mën a xam ne léegi nag wax dëgg yàlla xanaa dinañ leen mboole. loolu am ko de. Ami Ndiaye. ana dagg ñaari junni yi. si gi wax ak man nga danga jooy ana ñaari junni yi dagg di gisuma ko papa. wax gisoo ko la rek de waaye fu ñaari junni yi nekk dagget bi xam na ko moom xam na ko. te it bu ko bëggee mu ñëw dina ñëw. léegi xanaa nag boo joxee ñaari junni duñ ko mën a bàyyi mu ànd ak yow. jërëjëf papa waaye man maa la war a jox du yow yaa may jox. moom ma xaw a jaaxal mais dama ko séedoo ay yi xam naa laaj. wante na ma jox daggitu ñaari junni yi moom laa soxla bu mënee nekk nu ànd ak bu mënta nekk fa ma jàpp du ma ko jóg mu toog. wax naa la ne sëpp la ca bën la ko bënn ngi ci biir bu ma indilee dagget wi nu ànd delluwaat ca kër bu ko indiwul na toog tey du ma jóg ca loola. sa ordinateur chaque jour ma wax la ko. enregistré ko bu yàgg. da ngaa dëgër bopp. numéro 4 la numéro 4 bi laa boobu. waa Dieynaba Matar na ngeen def. yéen maa ngi leen di xaar sànq ba tey pour yàq leen.
mooy dëmm rey la jaale la fexe ba sama yaay génn kër gi ñëw fi naan man xam nga ne duma wax ak yow. non pourtant moom dama kaa yaram du ci leen de lu yëgul tiinul. yow mii xamoo li ci biir kii moom moo tax ba sama yaay génn kër gi ma wax ak moom sax. baax na. ok waaw léegi nag dama am problème ci morceau bi ndax xam ngeen ne mu ngi tudd tendance léegi tendance la njaayeen yi ak tuufeen yi dañuy këppante asif nee nañu Sénégal Diouf la sant léegi kooku sama frère sama xarit a ko wax El Hadji Ousseynou Diouf Kor Valérie waaye njaayeen ñi fi nekk nee nañu Sénégal Njaay la sant est-ce que d'accord ngeen est-ce que d'accord ngeen di ko may Martin Njaay Maguette Njaay Aïda Njaay Oumy Njaay kay Sénégal Njaay Martin Njaay mooy maami Sëriñ Njaay bu nay na ba Jolof mare naan bu na yaa bon seen waa Jolof di ca naan ba réew mi naan waay samba xool leen xale yi cim yow nelaw ba yanda sunu naw ba ndang saw yaram ñaw wareeti ngeen xanaa jonneeti ngeen Fatou mi daan théâtre tey mooy kaas yéen jonneeti ngeen warooti ngeen xanaa jonneeti ngeen groupe de booloo fa na fii yéen jonneeti ngeen yow waay Samba tàccu leen lii lii ku mu dawlu yaramam saw yaram du raw mani ki ne Juufa ma fi yónni te dinaa ko wax nee na coon fekk yàgg fi loo fi gën a yàgg muy gën a neex coon yàgg fi coon yàgg fi loo fi gën a yàgg muy gën a neex yow yàgg fi ki ne Juuf nee na doom ju mu am rek teral nga ko fekk yàgg fi lu mu am rek teral nga ko fekk yàgg fi coon yàgg fi loo fi gën a yàgg muy gën a neex coon yàgg fi Sénégal maa ngi dag dagi Sénégal maa ngi dag dagi billaahi maa ngi rax Sénégal maa ngi dag dagi ku fi baax ñu dayale la ku fi moo ngi dag dagi turub jeeg moo ngi dag dagi ay turub jeeg moo ngi dag dagi Sénégal moo ngi dag dagi turub jeeg
waay Samba yéen sagal. waaw. wala du la lu tegu la gàttal daal nga xam da lay gàttal ba nga toll. waaw tungu ñëw. ay waay Samba jaweenu sagal. lu nekk dafa am. nu mu tudd. Jawe Kouyaté. Jawe waay. jawe Kouyaté si jam seeg. ah Ousseynou. Jawe. ay waay Samba jawe ñu sagal. boo bëggee ay waay Samba jawe ay waay Samba jawe ñu sagal. waaw. waaye dana commencé ci may bëgg a ji réew mi xam na ko. ni Sénégal. ñu ngi bëgg a ji réew mi xam na ko. ma ni Sénégal. may bëgg a ji réew mi xam na ko. Sénégal. ñu ngi bëgg a ji réew mi xam na ko. ma ni Papa Thione. ñu laay bëgg a ji réew mi xam na ko. Chéri Kiné Diouf. ñu laay bëgg a ji réew mi xam na ko.